xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ji ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañu koy dóoree ci mbirum Ndeye Yacine Gueye moom mi nekk DAGE bu ministère de l'éducation et moom mi daan nay daanu nag bañ ko waxee mooy daan nañ koy jàpp ci ay yëf moom mi nekkoon directrice de l'administration générale et de l'équipement DAGE bu ministère de l'éducation nationale di Moustapha Maba Guirassy moom Ndeye Yacine Gueye mi nag daal moo nekk ci xolub scandale financier moom mi ginnaaw information yi nga xam Libération daan na koy xam ne nag daal neen daan nañ koy teg loxo ci section de recherche moom mi dinay màggat ci mbirum enquête boo xam ne nag daal dañ koo tijji wala sax moom mi di Ndeye Yacine ci mbirum enquête boo xam ni dañ koo tijji ngir détournement présumé des deniers publics jamono bi nga xam ne kon mi ngi nekk ca poste bu ministère de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation li Libération xam ne nag daal daan nañ koy interpellé ginnaaw nag ay marché douteux yoo xam daf ko attribué woon ci atum 2022 ngir organisation d'atelier waaye nag ci loolu yi nag daal ba tey ñi ngi wax ni li tax ñu daal di koy teg loxo bokk na ci nag ab somme bu toll ci 200 millions de francs CFA mu nekk nag ab somme bu takku lool ne nag daal loolu yi kon bokk na ci li tax ñu daal di koy jàpp moom day màggat ci ay marché yoo xam nag daal dañ ko doon jox ay fournisseurs yoo xam ne rek maanaam dañ leen a privilégié maanaam daal teguñu ko kon ci ab appel d'offre yu ni mel. ba tey di xam leen nag daal ñenn ci suspect yi aussi di wuy turu Mouhamed Fall wala kenn ci suspect yi moom mi nekkoon ki nga xam ne moo géré woon société Regans hôtelier moom mi tamit daan nañ koy teg loxo ñu ngi koy toppee nag daal ni dafa jot ci am marché public boo xam ne nag daal amul benn justification tangible bi wane nag daal na koy exécuté loolu yi nag daal moo tax kon ñu daal di jàpp ni mën na nekk ab montage frauduleux ba tey ci loolu yi journal bi daan nay révélé waat yeneen élément yu troublant ci yooyu lay enquête ndax daal nee na jamono bi nga xam ne mi ngi nekk ci ministère de l'enseignement supérieur Ndeye Yacine Gueye mi daal daan na leen di luye woon boobu la ministère ab hangar boo xam ne nag daal montant bi mi ngi tolloon ci 550 000 weer wu dee te hangar boobee nag daal li ci doy waar mooy moom Ndeye Yacine Gueye mi moom moo ko daal di moom ñu jàpp nag loolu yi nag daal mbir la moo xam ni dañ ko soupçonné ni rek dafay am lu ñuy wax conflit d'intérêt ak li ñuy wax enrichissement illicite. ba tey ñoom ñi nag daal ñi ngi wax ni kon boobu lépp daas moom mi dafa rek jëfandikoo position bu am solo bi nga xam ne amoon na ko ngir orchestrer boobu lépp système ngir daal ma détourner ay fonds publics waaye nag impliqué ci ay prestataires ñu am ci tamit ay complices waaye yooyu yëpp nag daal ñu daal di fexe ba maquiller yooyu lay dépense ngir mën a couvrir seen ay activités. affaire boobu lépp daal sax Guy Marius Sagna daan na ci addu moom mi ngi dénoncé yooyu lay pratique mu jàpp nag daal. lu ñu dond la ci ñi fi jóge moom député bu Pastef bi di honorable Guy Marius Sagna daan nay wax ci màdd bi tey jii ci arrestation bu actuelle directrice de l'administration générale et de l'équipement DAGE du ministère de l'éducation nationale nekk tamit ex DAGE de l'enseignement supérieur wala sax waaw ex DAGE de l'enseignement supérieur ci page Facebook nag daal mi ngi fàttali nag daal ba tey moom mi agent la boo xam ba tey am na lu ñuy wax présomption d'innocence ma am kon daal ba tey dafay rester présumé innocent mais nag mi ngi leen di woo ngir ñu def lien entre arrestation yi ak pratique yi nga xam ne nag daal dafa doon am ci jamono joojee muy sàkk ko ñu régulariser li nga xam ne kon moo di les marchés publics yi nga xam ne mu yàgg na koo dénoncer rawatina ci secteur éducation bi. ba tey moom parlementaire bi nag daal mi ngi wax ni lan moo tax ñenn ñu nekkoon ñenn cadre yi nga xam dañoo nekkoon ci régime wala système néocolonial bi fi nekkoon daal ñoom ñi ba tey ñu continuer di occuper yenn poste stratégique yi mu ni malgré alternance politique bi nga xam ne am na Sénégal ak Pastef ak alliés yu ñu am daal am nañu ay nit yu am ay compétences lool moom mi daan na ci incité kon ba tey nag kon daal mi ngi wax rek ci gouvernement bi kon yaa di sàkku ay explication wala sax mi ngi sàkku ay explication ci gouvernement ba tey la moo tax ñu téye yenn nit ñi nga xam ni ay hauts fonctionnaires lañ ay weer yu bari boobaak léegi depuis ñu am victoire ba tey daal ñu daal leen bàyyi ñu daal fiy nekk mu ni nag mënuñoo am lu bees bu dee dañ koy jëlee ci ñi màggat maanaam mun daal on ne fait pas du neuf avec du vieux loolu daal di xamle kon moo tax daal moom mi ngi woote kon ab rupture bu am solo lool waaye nag muy invité aussi ñu promouvoir li nga xam moo di profil yu bees yi ngir seen engagement yi nga xam ne am nañ ko ngir ñu mën am changement bu am solo lool loolu yi kon Guy Marius Sagna honorable député mi ngi koy sàkku. Ngouda Fall Kane moom mi nekkoon wala sax Ngouda Fall Kane moom mi
mi ngi wax nag daal FMI lan lay def ci rapport bi nga xam ne APR daf ko koy jox neen nag loolu lu danger la moom Ngouda Fall fan mi daal contre rapport bi nga xam ne Alliance pour la République di APR daf koo def moom mi nekkoon daf koo def bokk jëmale ko ci directrice générale Fonds monétaire international FMI loolu nag indi na ay débat yu bëree bëri waaye moom mi nag daal neen loolu lu garaaw la tab démarche la boo xam tamit lu inédit la ndax moom mi daal jàpp na ni loolu lu ko choqué la ndax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon parti APR am na président Macky Sall jiite woon réew bi problème bi nga xam ni nag ñi ngi koy jël di def ab contre rapport ginnaaw bi nga xam ne FMI daan nay def rapport moom mi ngi leeral daal FMI moom am lantewut ak ñi nga xam ni ñoo di ab parti politique waaye nag mi ngi am lanteel ak ki nga xam ni moo di am réew ma état daal lay am lanteel waaye am lanteel ak parti politique moom mi nga xam ne moo fi jiite woon CENTIF moom mi ngi daal kon jàpp nañ loolu mbir mu doy waar la te mbir mu danger la jàpp na daal APR mën nañ défendre seen bopp ak yu ni mel waaye nag daal kanta def rapport moom di ko yónnee FMI moom mi ngi wane kon ni d'accord ci benn yoon. Convocation à la DSC Mia Guissé ñu daal ko fay woolu fa même nag daan nañuy riposter tey jii moom Mia Guissé wuyu ji na tey mardi 29 avril ba 16h jotee wala sax ci 16h ca division spéciale de cybersécurité Mia Guissé mii nag daal ab plainte la boo xam ni Mame Matar Gueye Jamra moom moo ko daal di def jamono jii may wax ak yéen ma nga ca cybersécurité ak ay jegeñaaleem ñu bari ña nga fa nekk fa nag jamono jii waaye tamit ci ay interview ci micro Actu Média SNTV dégg nañ leen ci ay jegeñaaleem daal di wax ni Mia Guissé moom mii dañ koo single rek di ko teg li nga xam ne mu di ay tuuma yu ni mel waaye deful dara li muy sol la ñëpp di sol li muy def la ñëpp di def. ba tey ci loolu yi waa ONG Jamra di ab ONG islamique ñoom ñi nag daal daan nañu accuser chanteuse bi li ñuy wax atteinte aux bonnes mœurs pour des paroles jugées obscènes dans la chanson titulaire interprétée lors d'un concert à Somone maanaam daal ci ab concert bu ñu defoon ca Somone kon yëkkati ay kàddu di way daal ba nii na dugg damay expliquer rek bu ma kenn woon loolu daal la wax Jamra ni loolu yi nag pornographie verbale la loolu li Mame Matar Gueye xamle. waaye nag daal ci affaire boobu yi ay prosam ñoom ñi tam daal nañ koy défendre di wax li ñuy wax liberté d'expression ba tey frère am di producteur Djibril Guissé daan na wax daal dañoo nekk di instrumentaliser li nga xam ne moo di diine bi ngir nag daal di restreindre l'espace artistique mi ngi fàttali nag daal maanaam li nga xam ne Mbaye Guissé wax na ko du Mbaye moo ko way de mais Bass Thioung moom moo njëkk a way lu ni mel. da bëgg si dugg yéen a koy fàttaliku waaye nag moom mi daal muy dénoncé nag lecteur bi nga xam ne am nañ ko ci ab chanson d'amour pleine de métaphores sportives Djibril ba tey mi ngi wax ni Mame Matar Gueye moom mii nag daal ab censeur autoproclamé la distribuant les brevets de moralité à sa guise souvent au mépris de la loi et du principe de laïcité te rek mu neex de ba tey nag moom mi ngi wax nag daal l'art n'a pas vocation à plaire à tout le monde maanaam daal art kon amul vocation wu plaire ñëpp maanaam neex ñëpp maanaam jëm ko contrôler nag moom mooy appauvrir le débat public. oncle de Mia Guissé Ali Dia moom mi ñu koy wax Yaya Mahbel daan nay wax de moom tam nee na affaire bi daal dafa provoquer sax ab choc psychologique ci famille bi ñu am stress bu doy waar lool. ak sentiment d'injustice moo tax daal kon moom mi ngi insisté di wax mi suñu famille bii daal lañuy des doon benn ñu ngi fier ci héritage bi nga xam ni papam Alassane Guissé mi yàgg xeex liberté ak éducation daan na ko fiy bàyyi ay prosam nag ñoom ñi ñëpp daal ñu ngi yëkkati ay kàddu tamit di ci wax comme ni ma leen ko waxee ci micro Actu Média tey jii ku ci nekk ci ñoom mi ngi wax di wane ak ñàkk d'accord am ci li nga xam ne ñu ngi koy def Mia Guissé tëj gi ñu tëj média yi loolu image bu bon la ci réewum Sénégal waaye nag au niveau international média yi nga xam ne ñu jàpp nag conformewul ak code de la presse loolu yi Seydi Gassama moom moo ko daal di xamle ni nag mënuñoo régulariser ci ab bi ak kamti le directeur d'Amnesty International Sénégal Seydi Gassama mi ngi dénoncer décision bi ministre de la communication daal di jël ngir tëj organe de presse yi mu jàpp ni daal ay organes non conformes lañ aux dispositions de code de la presse. moom mii mi ngi wax daal le nouveau ministre de l'information bi mu ñëwee daal dafa engagé ay processus pour régulariser médias yi leur waaye daal di fexe ñu daal di conformer ak code de la presse
Le code de la presse est une loi de la République. Son adoption a fait l'objet de larges consultations. Notre cheval de bataille pendant ces consultations, nous avions même rencontré le groupe parlementaire majoritaire à l'Assemblée nationale à l'époque. Était de dépénaliser les délits de presse. D'autres préoccupations. Nous avons finalement eu ce code que tout le monde acceptait et qui pose des obligations aux patrons de presse. Mais les médias ont un rôle important dans la démocratie sénégalaise, un rôle central, même dans la transparence des élections au Sénégal. Il faut les accompagner dans cette phase d'assainissement, mais pas dans la participation. On ne peut pas réguler le secteur des médias à une année. Il faut que le ministre discute avec les secteurs pour trouver des solutions à proposer Seydi Gassama moom mi jàpp leen daal dañ leen war a accompagner jàppale leen waaye kenn mënu koo def ci benn at rek daal di régulariser li nga xam ni moo di boobu lépp secteur moom mii jiite Amnesty International bu réewum Sénégal moom Seydi Gassama daal loolu yi daal di xam ne di leen jaajëfal bu baax ci ànd gi ak ñun di leen jox dig daje ba ëllëg jërë ngeen jëf.